40 laylatan ñen fukki guddi mu di koy jaamu yalla suma taxatum yen ci gannaaw ga ngeen jappal ijla kuyla min baadi yi gannaawam di koy jaamu wa antum tayen zalimuna way togn ngeen suma afuna ñu baal ankum ci yeen min baadi zalika gannaaw loolu la'allakum nax yen tashkuruna ngeen sant yalla wa iza atayna fatlikul ban joxe musa alkitaba tere ba wal furqana mu nek di aji tekkale deug ak fen su fekkene dang ko def mu nek atfu bayan la'allakum nax yen tax do na ngeen jup wa iz qala ba waxe musa li qawmi ñen li tam ñene ya qawmi yen sama nit innakum nak yen dalamtum tongen anfusakum sen bop bitihadikum ci japp gi ngeen japp ali ijla kuyla fatobo tublen ila barikum ngeen jëm ci aji asena aji bindeje musa samiri daldi jël wurus bani israili yeb teug ko benni yeku wurus daldi jël tanku fasu jibril wo muti bon ci jamono bi mu juddo jalalayni netli na qiss bobale ben ci fofu wala ci kanam modi ne bani israël ku jiddu di gor ñu ray ku jiddu di jigen ñu daldi bay ci at momu nga xamne nak moy at mi nga xamne ci lañ wara ray lepp yalla day woné katnam at mi ñuy ray gor ci la ñaari musa yi jiddu di gor te ken rayul len musa ibnu imran yaayam sanni jiko ci allah ba musa samiri itam yalla yaayam sanni ko ci allah ba jibril ñew ba jibril ñewé di yar musa samiri di ko nampal musa ibn imran mom fexé nañ ba sanni ko ci geej gi firawna farat ko yar ko mune setal musa mi jibril yaron moy kacior bi musa mi firawna yaron moy yonenti bi yoy yep tahaddi la da fay woné né am katan taxun nga mëna def lu nek at miñ nek ko jiddu di gor ñu ray ñaari ponkol yoy jiddu nañ di gor te dewuñu muy ben benen bi modi ne firawna mi gëna kacior kim yaron la yalla yonni jibril mi gënon na sel kim yaron moy kacior bi kon lolit day wone ne lolitam xarbax lay don ci mbir ya musa samiri nak bako jibril yare bu jibril di ñew day war faso xamne jalal moy wax lolou faso xamne hashiya bo da fay dund muti ba tank ba lolal lu mu laal da fay dund mu denc ko nak bam tege yeku wurus wa nak mu jël suuf sa sol ko ci ra yeku wu dund di lour nak samiri ne len ma ngob musa yalla ji li jeli andina ko bala mo ñew gaay taal nak lampe yi di wër yeku wa diko feccal diko jaamu lol lay wax naan bitighadikumul ijla fatubu tublen ila barikum jëm ci seen aji bind je faqlo re len anfusukum seen bop zalikum lolu khairun mo gën lakum ñel len bu mu ñewé na ende barikum bu musa deme haruna nek na fa di len war ni li du yalla ñu lank ne duñu ko top ba haruna sax musa mere na ko ci ba danel ko japp ci sikim bi ak bop bi diko xej bam nan ko yamna umma la ta'khud bi lihiyati wala bi rasi munako lu tere bi gañi defé ni nga top ma muné khashitu an taqula faraqt bayna bani israila walam tarqub qawli ndax yow da nga yakamti musa kuy wax ak yow do ko deglu lolou la wote sumay lay do ma deglu te suma demone top la nga ne lutax nga bayyi fa nit ñi yalla nak ne legi comme bëggena tuup da nga dañuy tok bam lendum ngeen ci ben nek rayante ba yalla ne doyna ñu rayante jamanti paka bëpp ndu wuri ñu bari de ca lolo moy tuup ga lolay faqtulu anfusakum zalikum khairun lakum inda barikum fataba alaykum innahu huwa tawwabu arrahim wa iz qultum fatlikul ba ngeen wax nan ya musa lan no mina ñun dey mënu no gëm lak ñel hatta nara lu may batan gise la yalla jaharatan ci jakarlo ñu ne dal musa ñun mënu ñu gëm yalla rek nga nan ñu yalla yalla il faut nu tek ci sun beut xol ko fa khadatkum jappelen asaiqatu khatuk malakama wa antum tiyan tanzuruna yen ngi janok la wacc ci yeen suma ba'asnakum ñu dekkal len min ba'di mawtikum ganaw sen deegi la'allakum ndax yen tashkuruna ngeen mëna sant yalla wa dalalna ñu keral alaykum ci yeen al-ghamama nirwa ca ba ngeen gëlemé wa ansalna ñu wacc alaykum ci yeen al-manna tayru sumana wa salwa aktaran jabil mufassirone nenañ moy yappi ay petax wala yappi ay ñinaaw ak ay gatu ñu nan tayru sumana aktaran jabil ku lo lek len min tayyibati ma razaqnakum ci way tey la wërsegal nañ len ko wa ma dalamuna toñu ñu de mu ne def gogu ñu def lolu ñun yalla ken toñu ñu ci lolu walakin waye kanu nek na yadlimuna di toñ anfusum sen bop wa iz qulna jangatal bañ waxene udkhulu duggalen hadhihi alqaryata bil dakk
nenañ moy baytul maqdis nenañ ab dekk rek la fuk lo lek len minha ci dekk ba haydu shitum fulen neex raghadan yatub dundu wat khulu duggalen albaba buntu ba sujadan mirom ngendi way sujjot wa qulu wax len hittatun ak sipeku bakar lañuy laaj su ngeen ko defé naghfir nu bal lakum ñel len khatayakum seni bakar wa nazidu ñu dolli al muhsinin ñi gën rafet rafetal ay nak ak jaamu yalla nan nan lañ def ñom fa badala sopina alladina ñi nga xamne dalamo toñ nañ qawlan wax ghayra allazi ju bokul ak ñi nga xamne qila waxe fon nak lawum ñel len lañ len waxon ni hittatun ñom ñu ne hintatun kon sopinañ fa anzalna ñu wacce ala allazina ci nga xamne dalamo toñ nañ rijizan mbugal min samaa bayeku ci asman bima kaano ci liñ nekkon yafsuquna di genn ko top wayista fatalikul basako nandal lu musa li qawmi ci nitam nya fa qulna ñu ne adrib doral yow musa bi asaka ci sayyidwa al hajara qairwa mu daldi ko ci dor fan fajaran mu ballaminu ciom itanata asharata fukku ak ñaar aynan ci sewnde qad alima qamna kullu unasin bepp nit mashrabuhum sen nan way ndax fukki fami ak ñaar ñon deson egypte yontele yusufa alayhi salatu wassalam bako doy bayam ye fekke se ñu nek fukku ak ben ak mom ñi fukk ak ñaar mu nek azizu misra bobal banu israeli joge palestine ñew dekk egypte muy misra joge wuñu fa ba jamono yontele musa mo dajale fukki fami ak ñaar yeb jall ak ñom bahru khalzum delu wat palestine lolu motax bu ñuy naan sax dalen defal fukki sew nak ñaar ndax fukki fam ak ñaar la la qad alima kullu nasin mashrabum kulo lek len washrabu ngeen nan min rizqillahi ci wursugu yalla wala ta'saw bu len dox fi lard ci suuf mufsidin mirom ngeen di way yak ko way qultum fatliku len ci xewal yi ba ngeen di wax nan ya musa bes bu ne ngeen lek yap desero ay gatu ngeen ne way ñun li sappi nañu ki nit ni du dekk ci li la nasbira munu no muñ ala ta'amin ci ñam waahidin wo xamne wenn la fad'u na nga ñaan dana ñel ñu rabbaka sa borom yukhrij mu genné dana ñel ñu mimma ci xéeti lek yi nga xamné tumbitu dana saxal ko al ard suuf min baqliha ci lalamam ay xéeti legim la moy baql moy xéeti khudrawat yi wa qisaiha ak xéeti kom konvr yi wa fumiha ak xéeti laaji wa adasiha ak xéeti lantin yi wa basliha ak xéeti soble yi qala mu ne atastabdiluna mo ndax da ngeen di soppi lazi li nga xamne wo mom adna mo gëna su fete suuf bi lazi ngeen di ko jinde ci li nga xamne wo mom khairun mo gën kon nak e bi to wacc len misran dekk nar bu ngeen wacc rek fayna lakum nak ñe len ma saltum ñax yoy ngeen bëgg wadribat sa defna alim ci yahud adillatu turqtane wal maskanatu ak ñak ga miskin ga wa bawo ñu delu bi ghadabin ci msanje do ko firé mer nak yalla du def lolu dafa suufé ci mom bi ghadabin am sanjala min lay bayeku ci yalla zalika lolou bi anum nak ñom kanu nekkon nañ yakfuruna di weddi bi ayat la ci alquran yalla wa yaqtuluna ñuy ray annabiina yuninti bi ghayri alhaqqi ci lu dul deug zalika lolou bima asaw ngir li ñu don moy motax yalla feelen lolou wa kanu te ñu nekkon ya'taduna di jegi dayo kon fukki xewla ngok yo xamne yalla jox nako bani israël mu ngi len ci ñaax bayina lolou mu ngi ñew ci qanun muy loi bi nga xamne l'islam daf ko teural ñepp yam ci mana ki nekkona bi yahud bu wer ci dine musa di jamo yalla nona bala legi man na dem aljanna ki nekkon ci dine isa ju wer ak ci linjil bu wer di jamo yalla nona bala legi koku man na dem aljanna ki nekk ci dine l'islam bu wer ci ni wacce won ci muhammad ali sallallahu alaihi wasallam koku man na dem aljanna lima bëgg wax dal modi ne loi yalla teural mom moy gem yalla te jamuko def ay ndigalam def ay terem bu ko nit ki defee ak diine ju meuna nek dana dem aljanna lol lay wax ni innal ladina nak ñi nga xamne amanu gem nañ yalla muy ñun noko tuddé sun bop ndax werna nan gor goru ndax mu wer wala jina ñi nga xamne hadu ay yahud lañ moy ñu teppon musa wa nasara ak nasrani wasabiina ak ñi nga xamne ay sabiuna lañ sabi lugha dañu wax ne moy kep ko xamne genn na diine rek koku sabi lañ waye hajazine ay nit lañu daan jaamu malaaka yi ki ñu daan jangal mom dafa waxon ne ay nit lañ yu daan watu aw farar man amana ko gemna billahi ci yalla wal yawmi ak bes al akhir bu daaji mujj wa amilati mujj rek salihan lu yiw kon regal bi moy man amana billahi wal yawmi al akhir wa amila salihan falahum ñi yalla leen ajrum sen yool ay rabbim sen borom
wala khafun de dragal alim ci ñom wala um de ñom yahzunu ñuy tit bok na ci bakkar yi nga xamne yahud yi def nañ ko batay limuy netti wa idha khadna fatlikul bañu jappé misaqakum sen kolere wa rafa'na ñu yekati faqukum sen kaw at-tura dajwa nan ku sujootul ngir yalla daju daanu ci sa kaw khudu jappalen yen yahud ma atinaakum la jox nañ len ko bi quwwatin ak katan ak iman wa dhkuru na ngeen tuddu ak di jang ma fi li nek ci tere bi la'allakum boyent taqoon ngeen ragal yalla suma tawalaytum ngeen joxe gannaaw min ba'di dhalika gannaaw lolou falawla fadlullahi donte ko nak ngeenelal yalla alaykum ci yeen wa rahmatuhu yermandem lakuntum kon ngeen nek min al khasirin ci way pertaya wala qad alimtum qam ngeen la jeene ñi nga xamni i'tadaw toñon nañ jeegi won nañu dayo minkum ci yeen fi satti ci gaawo ba moy yahudi yalla dafa defon besub gaawo muy samedi moy bes bi nga xamne ci lañuy dajje ci seen penc ma jaamu yalla jël nañ samedi nasrani jël dimanche julidi jël aljuma ñi ci nek bu jotté ñi def seen tuqusu diniya yalla nak natu yahud ndax seen gëm yalla degeerul alal mo leen gënal lu nek bu samedi yahud ya dañ nap yépp jeen ya day genn ci biti ba daanu ci tafes ga teb di dal ci kaw bu diber jotté nak buñu xé nap duñu am dara natu baqam ñu nekkon nañ natu nañ nap samedi ñu ne leen deet samedi dañ leen ko téré mom dañ ci jaamu yalla rek am ñu recceku nak ne samedi ji jeen yi am mom ñin ci lañuy dem ba ñu démé ci bisi gaaw ba ñu nappi yalla masax leen soppi leen ay golo loolu moy riwaye bu ñu bari wax nañ ko mutawalli sha'rawi wax na ci loolu waye leen ci mu fasirone yi dañ ne nekkuñ golo pire waye dañ leena ñakkal solo ba melni golo ñu ne lutax yalla di wax ku ñakkal solo ni yahud yoyu mo andi golo golo nan la mel ba tax ñu ne non la ñaké solo golo da fay mbindef mo xamné mo gëna ragal ci rabi Allah bi suy fanan ci garab tax yépp da na ko sañ ngir ñak wolu adina bu jënta soyé tankam dotul dëgg ci kaw suuf mom ci mbindef yi nga xamné seen iman dëgërut ci la bokk dañu ragal ndax gëmuñu yalla motax muy tuddune yahud yi nek leen melni golo ci aqida bo xamne gairu sabita lolou lañu bari wax ne lolou moy qirar yalla nak ne ñi nga xamne ayta daw jeegi nañu daya bay togn minkum fi sabti ci gaaw ba fa qulna ñu wax lu ñeel leen ne koonu nek leen qiradatan di melni ay golo khasina mirom ngeen nek ni ñu soril soril yermane yalla fa jaalnaha ñu def lolou nak kalen bugal rek la li ma bayna yadayha da nek ci seen kanam wa ma khalfa ñen ci mu fasirone yi dañ ñi nappi won yep yalla da leena soppi ay golo ñu far dé soppi ay golo ñu dé mu nek nak di mbugal ci ñeñ nara ñew ci kanam buñu gisé loolu ci wutek dig ndigal yalla yi uma khalfa ngi ci gannaaw wa maw'izatan mu nek di ak waar lil muttaqina ñal ñi ragal yalla qissatul baqara bayna loolu ma ngi netti li tax ñu tuddé sar wi baqara qissa ba dafa gudd en ci tank modi ne ci bani israël daf ci amone benn goor gu ñaan azara ibn hayluq azara andana ak yent yalla musa lu bari gem ko top ko jaamu katab yalla la won mu jëndon nak selu bu ndaw bayiko ci mbol yaatu bi ci gënaaw kër gi bëgg nak ne dom ji li moko mom bam ko baye ci to keur bobu daldi wo jabar ji ne ko nak bu ndaw bi de sama dom ji la ko jëndal pour adina baye len ko nak bu len ko yew balen ko rek ci to keur bi mu dekk fofu nak wi nek fofu nak ñu fatte nak wa mu am benn way bu ñaan Iliab ibn Azar mom modon domu Azar ibn Haylo moy mom mo lañ wax ne mom nak wi bayam nak téla dé fekk ndaw la
donul ci bayam dara lu moy selu bu tuti bu nek ci toker bi ah lolou rek la am waye nak azr ibn haylu jamu katab yalla bobu mu ngi amone qaritam bu ñaan shamuun ibn naftali shamuun ku bari won alal la lol ti amul dom ben dom bu jigen rek bu ñaan rufqata la amone shamuun ibn naftali nak mok azr ibn hayluq ñu dan dem ci musa di jang xana ñaari goor yi xarito nañ sen ñaari dom ki ku goor la am kenn ki ku jigen kenn mu dikko nak neko ilyab ibn azr mi su magge nañ ko may rufqata bint shamuun ñam ñaari xarit ñu wax lolu legi azr ibn hayluq deena ilyab gune gu ndaw la mo ngi fi mo am fi nak kenen ku nan nadab ibn su'ar ibn naftali qana ko ku shamuun rakku bayam la wala magu bayam la mu daldi nak ne kon dey man sama bay tax bi di shamuun ibn naftali ni mu bere alal te amul lumoy ben dom bu jigen te ci sharia yahud jigen du donna kon ni may def moy damay yongan sama bay tax bi rek suma ko reye comme man may domu rakam man rek may donna legi su ko defé ma jël alal ci ah nadab def lolou daldi yongane shamuun bayam ibn naftali mom nadab ibn su'ar ibn naftali reyna bayam shamuun wat ko yobuko ci ben sen ci keuri jambour tek ko fa dem nak teddi ba ser rek mu daw ñew ba fofu ne yeen wa keur gi yeen reey sama bay tax deretam nak ma ngi ci yeen fokk da nañu fayu ciow dal di jog nak ñu bëgg xex ba nga xamne mbir ma nak deyna war ah ñu neen dem ci Musa mu atté ñu ñew ci Musa ne ñun dey no ngi bëgg reenté ngir kenn ku ñu reey xamuñ ku ko reey Musa ne leena de su ngeen ko mané dana leen wax legi ku ko reey ñu ne ko lu mu doon mu ne jël leen wénen nak rek ngeen reey ko ñu dem ñew ne ah dag ñuy rétan ñun suñu kilifa gu bari alal ëpp alal ci xéet wi dé xamul nga nañ rétti nak di ci bolé Moussa né man duma courier courier rétan daf leen lima wax rek ñew né ko kon nak waxal ñu nak wa nu mel Moussa né leen ah du nak wu magge dé wayé du nak wu ndawit dé dafa digg doomu rek ci digënté bi ñu dem dajé né ñun dal batay xamuñu ko ñew né ay waxal ñu nak couleuru nak wa mu né nak bi dafa gel dafa jeune té rafet ko ko gis contane dafa sour ñu dajé né lool dal xamunu ko ñoo né biral ñu dal nak wa ndax nak dafa bari leunte na ci ñun dal tay daan ko def Moussa ne len nak wi ken tagatu ko mu nek lo ñu diko war nak wi ken takku ko machine muy bay nak wi ken takku ko machine muy wëgg ci ten ma ngi nek ci ben tok rek ken duko yew bobu la wax wa hikma bi modi ne gune gi bayam gi mon yalla yar ko ci dine te amu dara koku lu yalla bëgg jox xewal ci xaaliss bu bari be mu tak doomu xarit bayam bi ñu reey reey yongan gi ñi dem di wër wër ba ci toker bi gis nak bu mel no ñu ne bi de la ñu ne lokoy jaayé ah ilyab ak ndeyam ñu wax lu bari bani israël dajalé wuru sa qazi yépp jënd nak wa koku mom amna alal ju bari dem na tak rufqata ibn shamuun bañu reyé nak wa nak ba dindi yap wa Moussa ne len da ngeen di feugé yap wi rek wala ngeen jël ab cieur ci yap wi door ko ci new bi légui mu wax ni diwa maray ni jël ben yax rek ci yap wi rek door ko ci new bi mune man kay sama dom Nadab ibn Su'ar ibn Naftali mak bayama bok ndek bay mo maray ñu dal koy japp lolu nak li ci hikma modi ne ku de door nañ ko ci ku de mu wax yalla mi man lolu man na dekkal ku de lo rek la bëggono wax mune wa iz qala ba waxe Musa li qawmihi ñeel nitam ñene inna lanaka yalla ya'murukum dana digal len antadbahu ngeen rendi baqaratan aw nak qalu ñu ne ko atatakhiduna
ndax dag ñuy japp husuan ñu di ñu yejji qala muné a'udhu billah ma ngi musu ci yalla nak ko na ma nek min al jahilin ci wey reer ya qalu ñu ne ko ud'u ñaanal la na ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayin mu biral la na ñeel ñu ma hiya luy nak wi qala muné innahu yalla yaqulu day wax ne innaha nak nak wi baqaratun nak la la faridun nakru magat wala bikrun nekul wu ndaw awanun wudi gedom la bayna zalika digante ndaw ak mak fa faalu def len ma tu marona la defi digal len ko qalu ñu ne ko ud'u ñaanal la na ñeel ñu rabbaka sa borom yi bayin mu biral la na ñeel ñu ma lawnu ha lan modi melom qalu mu ne innahu yalla yaqulu day wax naan innaha nak nak wi baqaratun nak la safraun wu gel faqi'un ajtar ji gel la lawnu ha melom tasuru dana beglo anadire ne ñukoy xol qalu ñu ne ko ud'u ñaanal la na ñeel ñu rabbaka sa borom yi bayin mu biral la na ñeel ma yelu nak wi ndax inal baqara nak nak tashaba luntuna alina ci ñun way na ñun inshallah bu neex yalla la mu tudona way jublan ci wër ko ba gis ko te def ko qala mu ne innahu yalla yaqulu day wax ne inna nak wi baqaratun nak la la dalul nekru ñu tagat tusuru muy jeqi alar de sufsa wala tasqi nekru wi nandal alhar sa ambay musallamatun wu ñu musal ci xeti ayib la shiyata de ben xeti ayib fi ya di nek ci nagwa qalu ñu ne ko alana legi nak jita nga wax bil haqq ci deug ñu dal di dem jëndako fa dabahuha ñu rendiko ma kadu yaf'alun qawñu ko def ndax jafé ga way qataltum yalla ne fatlikul bi ngeen reey nafsan bakkan bobu fa daratum ngeen diko jeñante ki jiñ ko ñi ki jiñ ko ñi ñu ne wa kër ga la wa kër gi ne ñun yegunuko fi ha ci mom wallahu yalla nak mukhrijun mo na ra genné ma kuntum li ngeen nekkon tattu mëna di neub ko ci niwba fa qulna ñu ne adribuhu dor leen ko bi ba'dha ci lennam bu ngeen doré niw bi ci lenn ci nag wi kazalik nak nonu nonu mu dekkale koku bam wax ni diw maray yuhyi lay dundal allah yalla al mauta way daye wa yurikum wan len ayati ay kawtifam la'allakum ndax yeen taqiluna ngeen man am xel lol yeb bima amé taxun ngeen bax suma qasad waw qulubukum seni qol min ba'd zalika naw lol fa yaqul ya kal hijarati mingi melni ki qiyar yahud da ngeen soxor sen qol yaangi waw ba melni qiyar aw ashadda wala ngeen qiyaralen tane yi sen xol yi kay mo gëna tar ci xeer qaswatan ci waw ñu ne lu tax lolu xeer lu koy gëna waw mu ne aha kay wa inna min al hijarati bok na ci xeer lama xeer yo xamne yatafajjaru na ballaminu ci mom alan haru ndox ay yelnde kon waw kon toyna wawatul te yehoot mom lolu du mëna am mëno wara war bam waru te xeer sax mom limuy degeer yep leg leg mu xar ndox di ci genn way na min ha nek na ci xeer lama yashaqqu wi qoteku fa yakhruju di genn min ci al mawu ndox kon koku wotul way na min ha nek na ci xeer lama yahbitu wi tok tok rek xar dal di daanu min khashit la ngir waru ci yalla ba jeex bay xar lol dina am ci xeer wa ma allah de yalla bi ghafilin mu yaji bay amma ci li nga xamni ta'amuluna da ngeen def ko afatat ma'un ndax da ngeen di yaakar yeen yahud an yu'minu digam lakum ñeel len ndax yeen julit ñi da ngeena yaakar ne yehoot yi dinañ leen gëm moy afatat ma'un ndax da ngeen di yaakar yeen julit ñi an yu'minu digam lakum ñeel len waqad kanat nekkuna fariqun kure minhum bokkon ci ñoom yasmauna di deg kallam lay wax yalla suma yuharifunahu ñuy dem diko soppi min baadi ma aqaluhu gannaaw buñu ko xame uhum te ñoom ya'lamuna ñu diko xam bismillahir rahmanir rahim burne wa iza laqoo ndem dajenañ li sina ñinga xamne amanu gem nañ qalo ñu wax ngir worne amanna gem nañ wa iza khala su wete nak ba'dhum ñen ci ñom ila ba'din ci ñen ña qalo ñinga nan moyen atuhaddisunahum ndax da ngeen di waxtaan ak julit ñi bima fataha ci la ubbeen allah yalla alaykum ci yeen yahud yeen fode yahud yi lutax ngeen di dem ci julit ñi di len waxal li nekk ci tawrat su ëllëgé buñ ko xamé di ñu ko jamé ak di ñu ko critiquer li yuhajukum ngir ñu daggé seen tégg yeen bi ci loolu ind rabbikum fa seen borom afala taqiluna qanaamul ni qal yalla ne jarutoon ngeen di len ci yedd ndax ñoom suñu waxuloon ak julit ñi la ne ci tawrat man yalla ma len koy xamal mune awla ya'lamuna qana qamuñu ne an la nak yalla ya'lamu dana qamma yusruna la danañu nebbka wama yu'linuna ak la danañu feñal ko wa minhum nek na ci ñoom yahud ummiyuna ño xamne ay ummi lañ ummi moy ko xamne so binde munul jangate munula binde kokoy ummi
la ya'lamuna qamunu alkitaba am bind illa lu fi nek amaniya ay fen ak naraki natale rek lañu xam wa inhum den ñom illa yadununa lu may ñuy jort waye amuñ lo xamne werna ci yom legi nak fo de yahud yoyu nga xamne dañu don dudal yalla ndax ñom ño bind tere bi ba xam ko am yuñ ci hasabak yiñ ci neub ko xamne alquran yalla ji xam nga ko bind nga ko xam nga lim wax nga neub ko dem wax lu bokku la la am koka adina bu tuti bi nga bëgg jënde sa alakhirah motax bur ne fa waylun khurwa ca safara wala nga ne mbugal li le dina ñel na ñi nga xamne yektubun danañu bind alkitab ab tere bi ay diim ak seen loxo suma yaquluna top ñi wax naan haza li dey min indillahi mangi baye ko ci yalla li yashraw ñu jënde bi ci lolu sama nan jek qalilan gudaji tuti fa waylun khurwa ca safara lawum ñel na len mima katabat ci le bind na ko ay diim seen loxo waylun khurwa ca safara lawum ñel na len bima yaksibona ci la danañu faggu ko wa qalo ñi nga naan lan tamassana ñun yahudey laltinu mukk naru safara illa ayyaman lumay ay fan ma'dudatan yidiñu lim moy fan yiñ don jaamu yekk wa rek ñina lolou lañuy lak waye lu dul lolou kay ñom ñoy shaabulahi al-mukhtar qul tantul ne lolou bala ngeen ci dogu at afa taghattum ndax da ngeena japp andallahi fa yalla aadan genn ko leere ndax yalla daf ko signé wante won ak yeen ne du ngeen lak lumoy bes yi nga xamne ci ngeen don jaamu yekk wa bu fekkon lolou amna day ñu wax ne falan yukhlifa du wute mukk lahu yalla aadahu deelam am wala deereet taquluna ngeen di wax rek ala llahi waral yalla ma lo xamne la ta'lamuna xamulen ko bala akay da ngeen dem safara ndax man kasaba kep ku faguna sayyatna aw ñawteef wa hatat lim moy wër bi ci mom khatiyatu ay ñawteefam ulaiika ñooñu ashabu nari ñoy worami safara mom ñom khaliduna way sax lañu fi ci safara wala jeene nga xamne amunu gem nañ wa amilo ñu jef as-salihati farati yak nafile yi ulaiika ñooñu ashabul jannati ñoy worami aljanna mom ñom khaliduna way sax lañu fi ci aljanna bok na ci wute gi nga xamne yowod yi wute nañ ko seni dal batay mune wayiz akhadna jangatal bañu jappé misaq bani israël ñu waxon len ne la ta'buduna bulen jaamu ila allah lumay yalla wa ihsanan na ngeen def ak rafetal bil walidaini sen ñaari wayjur wa dhil qurba ak worami jege ñale ni nga xamne duñu nday duñu bay duñu dom waye dañ la jege ci deret na ngeen ci rafetal ci ñoño wal yataama ak jirim moy ñu ñak seen wayjur wu goor te mata guñ mukallaf wal masakin ak miskin ñoy ñaamu dara ba xé ci dara jeex wa qulu ñu ne wax leen lina si ñeel nit ñi husnan lu rafet wa qimu ngeen taxawal salatu julli waatu ngeen joxe zakat asaka suma tawalaytum yeen ngeen deddu lank illa qalilan lumay lu tuti minkum ci yeen wa antum te yeen mu'ridun way deddu ngeen bak na ci seeni bakkat wa idha akhadna bañu jappé misaqakum seen kolere ñu ne len la tasfikun bu len tour mukku dimaakum seeni deret xam nga bo touré deret nit rek sa deret nga tour ndax day fayu wala tukhrijuna bu len genn yan fusukum seen bop min diyarikum seen kriya ndax bo genné nit kërëm bu la pé dole muy genné le sa kër suma aqrartum ngeen saxal lolu wa antum tin tashaduna ngeen dik sédé suma antum yeen hawlay ñi ci yoninte yi taqtuluna ray ngeen an fusukum seen bop yahud def ngeen lolu wa tukhrijuna ngeen genné fariqan ab kure minkum ci yeen min diyarihim seen kriya tazaharuna yeen ngi dimbalante ak feñal alim ci ñoo bil ismi ci bakka wal udwani ak ak noné té wayn yatukum ndem dikkel na len usara ay jarjar moy kuñ jappon ci xaré dañ waxon né ndem yéfer lañu japp ko bu len ko jot na ngeen ko wacc ci loola ndax amana mu tuub yeen tufaduhum ngeen dem jot len wa huwa ta jot kokule muharramun lañ haram la aykum ci yeen ikhrajum sene genné afatu minun mo ndax na da ngeen bëgg gëm bok bi ba'dil kitab leni téré bi li da ngeen ko nangu wa takfuruna ngeen weddi bi ba'din ci ñen ñaa ci lenn la ci téré ba fama jazaa'u man de di nek pay ko xamne yaf'al day def zalika lolu minkum ci yeen illa khizyun lu moy toroxtane fil hayati ci dund bi dunya bu daaji jege wa yawmal qiyamati bes penc nak yuraduna defna delo len ila ashadil adhabi jëm ci gën jaatar ci mbugal wa wallahu de yalla bi ghafilin muy aji bayyi duñ ko fere sagan ndax melakan wo jom na ci jëmam ji
wax wax sax na yalla sagganut lolum day melni xel daj nako kon nak wamallahu dir yalla bi ghafilin muy aji bayyi amma ci li nga xamne ya'maluna dinañu def ko ulaiika ñooñu lajina ñoy ñi nga xamne sharaw jende nañ al hayatu dunda ba adunya bu daaji jege bil akhirati ñu jende ko al akhirah kon perte nañ fala yukhaffafu ku perte nak fofa defun wayfal anum ci ñoom al azabu mbugal wala um den ñoom yun sorona defi terelen walis mbugalam yalla ma bayina ñooñu waye soregulen ndax mu ngi wax alul kitab